dellusiwaat ñu fi nga xamante ni mooy kër sëñ Abdou Karim yaakaar naa comme niñ leen ko doon defee si suba ba tey rek dañuy dugg bërëb bu nekk tey nag dañu dugg fi nga xamante ni moom moo di bërëbu kër Soxna May fekk fi benn star fekk fi koo xamante ni macha allah mu def lu nekk ci milieu bi mu nekk benn rappeur boo xamante ni ñëpp xàmmee nañ ko muy wéetu Ngaaka ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar soxna si di nuyu suñu mbokk internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre entretien bi et fu waay nekk ma koy ziar di ko màggal di ñaan aussi ci bis bi ñu nekk tey di bisu màggal bi soxla bu waaye am yàlla ko suñu borom faj ci barke Cheikhul Khadim yàlla gën a dolli jàmm Sénégal tawfeex teraanga ak sutura gu yaatoo yaatu. mu mel ni kenn dootul naataambale li nga xamante ni moom moo di sa ab Baay Faal sa gëm gi nga gëm sëñ Abdou Karim ñu gis na tey nga bàyyee dal yu bëri ñëw fii nga xamante ni mooy kër sëñ Abdou Karim sa lien ak moom lan la. waaw da di sama buntu ci Cheikhul Khadim ndax mun nañ ne lépp li nga xamante ni tey nekk nañ ci muy àdduna. dafa am loo xamante ni mooy dëgg mooy suñu diine ak suñu tarixa loolu mooy dëgg foofu la ñu am ay conditions nuy doxalee ak nu ñu war a doxee buñ nekkee yaakaaru Serigne Touba te boo gëmee Serigne Touba da ngay faral di am buntu man sama buntu nekk Serigne Abdou Karim mu yaatal ma xiir ma taxawu ma jàppale ma ci zaahir ak ci baatin ba tax mun naa ne gannaaw yàlla. ak Serigne Touba sama lépp sëñ Abdou Karim la moo tax chaque màggal fii laay ñëw ak njaboot gi ñu màggalee fi amul affaire de Ngaaka wala VIP dugg ci waañ yi yanu bool yi dox séddale berndeel gan yi ndaxte loolu la ñu xam loolu mooy Baay Faal te ci loolu la ñu sëñ Abdou Karim jar heure bu ma jugee di jël bool wala di yëg di waaj doomam bu ma tasanteel da Ngaaka bàyyi demal nga toog waaye du ma ko mën ndax loolu laa gëm te waaw te loolu laa bëgg loolu laay def di ci yëg tawfeex di ci yëg mbégte loolu moo waral chaque année ngeen gis suñu teewaay fii ci kër gi muy nit di bon li ma defoon muy son bi nga xamante ni carton ne muy King Baba bi waaw dama ci wax ne naan man taalibe Bambala ak sa wóor na sëñ Abdou Karim ak Charafal waaw te gis naa ni waaw bokk na ci sama son yi gën a cartonné ndax loolu mooy doon dëgg parce que boobu dama doon wax dëgg maay kan wax ni ma mel ci game bi ñu nekk muy rap wax ni ma mel tamit ci kër gi ma nekk muy murit mooy am Baye Karim ba pare am Cheikh Ibra muy da ngay gis tuuti Baye Fall ci man waaye da ngay gis aussi makaarimal axlaa ci man muy xol bu rafet man mënuma yéene kenn lu bon wala lu ñaaw bu ñu waxee ñu ne Ngaaka foo gis day ree rek du lu may incarné waaye lu nekk ci man la du ay ree tamit yu faux man bu dul jàmm sax jàmm la bu dul tawféex sax tawféex la moo tax lépp lu ñëw rek dama koy téye ak mbégte moo tax lépp lu xew des fois nit day ñëw wax ma affaire bi compliqué ma reetaan ndax man lépp dama koy jëlee mbégte amaana nag loolu sëñ bi moo ko def ci ñun. yaakaar naa sa digganteeg sëñ bi loolu moom ñëpp xam nañ ko cofeel bi nga am ci moom loolu tamit ñëpp xam nañ ko ñu gis ne màggal gi dañuy des ci màggal gi ba tey gis nañ ni màggal gi ren bëri na ay chute yoo xamante ne am na ci loolu lan ngay lancé appel comme porteur de voix nga lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo am na ay lan dëgg moom ay accident yi ci am ak ay mort yu bëri. waaw comme li ñu wax rek maanaam daal lépp li nga xamante ni tey dañ koy jëmale ci yoonu sëñ bi moo li wax rek am nañu doomu aadama war a mel tey nag ki nga xamante ni suñu borom dafa tudd bisam fii la yem mënu ko dépasser ci 1 minute foofu la ko suñu borom tuddee dañuy ñaan yàlla suñu borom def ci ñoom yërmande yërëm leen te xaare leen àjjana waaye tamit bu ñuy jëm ci màggal dañuy faral di am ak dal ndax murit yi bu ñu melee ni man yenn saa yi dañuy am aal bu xasee ba génn seen buntu kër yi di jëm Touba lu ñuy gën a jege ci Touba rek dañuy ànd ak aal waaye dafay baax ngir ñu dal boobu dina tax accident yi gën a wàññeeku ñëpp mën a ñëw màggal si jàmm mën a dellu si jàmm ndax comme li ñu wax rek tali moom ak chauffeur booy daw ndànk di dal ndànk lépp lu ñëw di nga ko mën a contrôler waaye booy daw ak excès de vitesse des fois obstacle mën na ñëw de spontané mën nga bañ a xam looy def ba wàcc tali bi dugg ci àll bi wala dal ci leneen lor sa bopp lor nit ñi nga xamante ni dañu wéet sa ginnaaw ndax chauffeur njaboot la
saa sooy dawal rek ñi nekk sa ginnaaw ñëpp say njaboot lañ donc nañuy gën a bàyyi xel loolu di daw ndànk di dal ndànk ngir ñuy màggal si jàmm mun a dellu si jàmm. sa dernier mot lan moo nekk sa projet sa kanam. waa Tawfekh tey moom fi mu toll nii nañu màggal rek xam nga. waaw nanu màggal rek fi mu toll nii moom nañ jël mbiru zaar si ñu teg ko ne leen waaw màggal rek jéem a ñaan yàlla taxawaay yi ñu ci am yàlla ko Serigne Touba nangu ndax bëri na nit buy màggal te amaana waaw màggal gi ñu dese ko nangu mais dañuy ñaan yàlla def Ahmadou Bamba nangu màggal yëpp ñu ngi def suñu kéem kàttan di ñu mën ci suñu doole ci suñu xel ci suñu ñaan waaye képp ki nga xamante ni ba nga say ité ñëw Touba wala fu waay nekk ci àdduna bi di ko fa màggal yàlla na Serigne Touba nangu màggal yëpp ba mu nekk Tawfekh ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi jaajëf.